waa kan mooy fëgg. Barthélémy Diaz. Barthélémy Diaz waa exil soo ñëwoon fekk ma toggal la doomu daa ginaar nooy def. damay taxaw ci diggu ñànkatang bi. taxaw si diggu ñàng-tàng bi kon yow xamoo ne doomu daa ginaar dafa neex. cin su noree neex. su baxee xeeñ. yow daal toogal xaar léegi doomu daa bi ñëw nga lekk. man du ma lekk mbalit. yow doomu daa buñ toggee ay tànku ginaar kaani ko ba mu saf doo ko lekk. nekkal nit te nga ñite. sa waay man nit njaay laa yow si boppam yaa bëggul dégg li ma lay wax. da nga may wax lu ma mën a dëgg. yow si boppam yaa xamul li nga bëgg. xam naa lu ma bëgg. génnal sama kër sax. su ñuy wax ak yow nga mer mais da ngay mer ndax leen. waaye lan moo tax du ma mer. mais lu tax ngay mer. damay mer kay suñ waxee ngay ñëw fii naa da ngay am fit. yow xam nga bu baax a baax que maa la ëpp fit téeméeri yoon. yaa ma ëpp fit mais man maa la gën a sañ. te maa la gën a ñeme te gën la sañ. waaw mais yow ñëw sama kër di waxee nii man lan moo tax kenn respecté wu ma. kenn du la respecté. fan nga teg loolu. parce que yow sa bopp respecté wu sa bopp. hey bro you have to retouch. no I'm gonna reprofile. bro shut up man nañ waxtaan si affaire góor jigéen yi donc yi bëri nañ si dëkk bi temps yi. man de ku ma tudd ci lii ragal naa jéeg yi ñooy gën a def marche de contestation. jéeg yi nag sa waaye daf mel ni jàmbaar nga de. sama waaye man daanaan la. maanaam daal yow lan nga bëgg. j'aime la femme. moom la ñëpp di wër. wax bi jeex na.